daara Xidmatul Xaadim moom ni mu sosoo mooy ay ndaw ñoo fi jaaroon ci bisu guddik màggalu Daaru Xudoos ci fajar gi ñëw gis bërëb bi xaw a taq lool ñu tolloon ci ñetti nit ñu des fii di for ay mbuus te mu dëpp woon ak guddik aljuma bi demee ba bis bi dellusiwaat ñoom fañ toogoon si xel demaat ci jumaa ji ñu ne waat nañ ñëwaat dem jumaa ja bi ndikaateet commencé fi di for ay mbuus di ko dajale di ko tuuri bañ ci demee nag ay fan seen xel lii daal war nañoo xool nan la ñuy def ba mën a am kuréel goo xam si dañu may saytu li wër jumaa ji di ko bale ngir jamono jooju ndam xaw woon a amu melokaan ci diggante xeer suuf ak i taq-taq biñ ci doxee loolu commencé ko yaatal ci déere yi ñu am ay par benn ki ñaar ba mbooloo mi tollu mat ay ñaar fukki nit jëm kaw ñu nag comme que nag yàlla dogal na liggéey bi mi ngi bëgg a doon mbooloo nañ fi nekk ki fi nekk Serigne Touba jamono jooju Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke moo fi nekkoon di ñaan suñu ko gën a yokk elem taas ci barkeem ñu ne kon bala ñoo dem nañ jaar ci bunt bi mooy jaar ci porte-parole yoon wi muy Cheikh Bass Abdou Khadir gaaral ko bi ñu àndoon de dem gaaral ko Cheikh Bass moom Serigne Abdou Khadir xamal ko yitt yiñ ci am ci pàkk bi mooy dañoo fas yéene daal buñ ci amee ndigal di ko yeesal ci mbooleem li ko wër Cheikh Bass rafetlu ko lool daan ni jamono yi ci ginnaaw de doon naa ko sant ki fi nekkoon jamono boobu ci maire Touba ne ko nañ wut ay ndaw ñuy bàyyi li wër jumaa ji ngir xëy na boobu moom bàyyi woon xel tax gi mu amoon kon mu ne alhamdulilah muy lii moom sama yitte ngeen koy bàyyi ma def ko sama yitte leen bàyyi ma demal ci Serigne Sidi Mokhtar gaaral ko ba mu demee la ba wax ko Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke gaaral ko liggéey bi mu rafetlu ko lool ne ko ñooñu kan nañ ma leen tuddal Xidmatul Xaadim Cheikh Bass ba mu dikkaatee woolu ñëw mu ne wax nañ ko sëriñ bi nee na tudd na leen Xidmatul Xaadim kon baat bi moom mooy indi baatu turu Xidmatul Xaadim